asalaamaaleykum sama gars j'espère que yéen a ngi jàmm maa ngi si jàmm dal leen di jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologique voilà tey dañoo dellusiwaat andi leen beneen astuce boo xam important bu jëm si TikTok voilà bu ngeen xoolee temps yii jàll ñu ngi leen doon wax dinañ leen andil benn vidéo buy jëm si naka ngay def ba sécurité sa compte TikTok sans plus tard dañu leen demande fekk ne bi mooy première fois bi ngi dugg seen Like Mobile nga bës si bouton abonné bi amee vidéo partagé ko activer cloche de notification bi loolu dina tax vidéo boo xam ne dugg lañ ko rek yow di nga bokk si ñu koy njëkk a gis tey vidéo bi lan la mooy naka ngay def ba sécurité sa compte TikTok ba nga xam ne kenn du ko mën a pirater toll na temps boo xam ne rek pirate compte TikTok yomb na lool da ngay gis koo xam ne day tijji compte TikTok du am quelques mois wala quelques semaines rek nga gis ne dañ koo pirater ba du si mën a amati accès tey dinaa leen wax nag koy def ba sécurité sa compte TikTok ba nga xam ne kenn du ko mën a pirater sans mu demander la voilà sans mu demander la avis léegi nag koy def da ngay dugg Play Store léegi bu duggee Play Store da ngay dem nga tapé TikTok. léegi TikTok bi ngay tapé du da nga koy télécharger mais da ngay xool ba xam maa ngi mettre à jour comme que suñu TikTok def nañ ko mettre à jour ba pare léegi dañuy bës ouvrir automatiquement pour mën a dugg si TikTok bi léegi mën nañu bës ouvrir léegi bu ñu bësee ouvrir suñu compte TikTok tijjeegul léegi ñu dem suñu profil suñu compte bi léegi bu ñu dem suñu compte bi voilà léegi ok attends léegi bu ñu dem suñu compte bi am na 3 points wala 3 barres parfois mën na def 3 points wala 3 barres lépp c'est la même chose am na yu nekk à droite si kaw boo xoolee yaa ko fa gis léegi dañ koy cliquer léegi boo duggee sa TikTok fii nii rek boo xoolee à droite automatiquement da nga gis mu defal la fa 3 points wala 3 barres yoo xam ne voilà nga cliquer ko léegi boo cliquer nga dem paramètres et confidentialité léegi bu tijjee ko fii la leen di léegi da ngay def fi mu la bindal troisième option bi muy sécurité. léegi troisième option bi ma ngi lay def sécurité da ngay cliquer léegi boo def sécurité fii la lay indil léegi da lay indil 4 options léegi nag fan moo ñu intéressé muy fi muy def vérification en 2 étapes comme que ñun dañoo bëgg a sécurité suñu compte TikTok boo xam ne kenn du ko mën a pirater léegi day utiliser fi mu ñu bindal vérification en 2 étapes voilà bu ngeen xoolee yéen a gis ne vérification en 2 étapes ma ngi en mode désactivé maanaam dañ ko désactivé lan moo tax mu nekk désactivé parce que dañ ko activé gud voilà léegi boo ñëwee boo bësee vérification en 2 étapes fii la lay tijji da la indil 3 options benn mu defal la sa numéro de téléphone benn mu defal email benn mu defal la mot de passe mais nag 3 options yëpp da nga koy coché yow da ngay fekk ñu décoché ko mais yow da nga koy coché léegi da ngay coché fi mu la bindal SMS coché fi mu la bindal email coché fi mu la bindal mot de passe lii nag lan lay jëriñ mooy da nga koy vérifier par SMS vérifier ko par sa mot de passe vérifier ko par sa email maanaam 3 yëpp da nga koy vérifier pour ñi nga xam ne day pirater duñ si mën a am accès léegi boo coché yëpp da ngay ok léegi boo ok première fois bi da lay laaj sa numéro de téléphone léegi ñu dugal suñu numéro de téléphone léegi boo dugal sa numéro de téléphone automatiquement nga bës envoyer un code léegi moom da lay envoyer un code léegi ñu xaar code bi daal di ñëw léegi nag suñu beneen téléphone bi si la ñuy envoyer message léegi nan dem dugal code bi léegi code bi ñëw na léegi mën nañoo dem daal di dugal code bi léegi ñu dem xool code bi daal di koy dugal léegi code bi mu ñu envoyé ñëw na bu dee nag code bi da nga toog bu yàgg gisoo ko am na suuf la bindal renvoyer le code wala renvoyer un code yëpp c'est la même chose léegi boo ko cliquer automatiquement da lay gën a yombal pour message code bi mu envoyé la ko léegi envoyé nañu code bi ñu doon ko dugal 28 01 0 voilà léegi boo dugalee code bi automatiquement da lay wax ne nga créer sa benn mot de passe léegi nag mot de passe bi nag nan la war a composé woo muy 8 à 20 caractères maanaam li 8 ba 20 caractères yoo xam ne voilà day am symbole am lettre am chiffre maanaam noonu lay composé woo ba mu mat 8 à 20 léegi nag nan la nga def léegi def na ñu def suñu caractère voilà day am symbole am chiffre am lettre nag ba mu mat 8 commencé 8 à 20 caractères voilà léegi symbole bi moo si des léegi ñu dem def suñu symbole arobase léegi mën nañu ba suivant léegi ñu bës suivant léegi bu bësee suivant da lay indil troisième option bi muy da lay laaj sa email maanaam da ngay dugal sa email ak da nga koy vérifier tamit ak sa email léegi ñu dugal suñu email léegi ñu bës envoyer le code léegi nag da lay envoyer code
si sa compte si sa email bi pour nga mën koo dugal. léegi envoyé nañu code léegi nañu wàcc relais pour mën a xool code bi nga xam ne moom la ñu envoyé. léegi def nañ suñu email léegi nañ xool code bi léegi nañ dugal code bi 95 léegi ñu xool code bi 46 léegi ñu xool code bi daal di koy dugal 64 voilà léegi automatiquement léegi sa compte TikTok bi def na vérification en 2 heures maanaam képp keneen ku dul yow te duggul sa compte TikTok bi voilà xam mot de passe bi maam du ko maam bu xamee mot de passe tamit du ko mën a pirater ndax lan fekk bu ko pirater dañ ko envoyé benn message si sa numéro de téléphone fekk dugalul message boobu ne si téléphone amam doo am accès pour pirater sa compte TikTok. voilà sama gars léegi loolu moo doon vidéo bi ñu leen jox rendez-vous dig daje si beneen vidéo jaa ngeen jëf.